asalaamaaleykum yéen ñiy suivre seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax di leen fàttali ni seen programme plante de la semaine ñu si daal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio nekk tradipraticien nekk fële ci diwaanu Kër Massar tey nag ginnaaw bañ ko nuyoo ziar ko di leen ziar yéen ñiy suivre ñëpp dañoo bëgg mu ñëwal ñu ci garab yi nga xam ne mooy garabu dambal ay njariñam ci wàllum wér-gu-yaram ak ni nga xam ne noonu lañ koy mën a jëfandikoo professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay fay sëñ Pape. dambal ci garab yi nekk en vogue la bokk maanaam ci garab yi nga xamante ni maanaam ni ñu ko mën a expliquer internet yéegal na leen ba nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci garab yi gën a siiw ci garab yi ginnaaw saab-saab bi moringa bi donc moom bokk na ci garab yi gën a siiw ci internet bi mais nag tamit noonu la bëree njëriñ moom dambal garab la goo xamante ni en général lu ci ëpp nag doom bi la ñuy utiliser doom boobu en général moom la ñuy def poudre moom la ñuy wal def ko poudre wala ñu jël ko su fekkee nit ki am na ko mënu ko def poudre mën na koo daggatee di ko def infusion wala mu koy def décoction di ko baxal ba tey c'est la même chose li mu bëgg a wax daal mooy poudre bi doom bi en général moom la ñuy jël def ko poudre kon ki am doom bi ak am poudre bi yëpp c'est la même chose mais lu ci nit ki di am rek na fexe ba am ci bu wér aussi quoi. donc bu ko defee nag mu nekk garab boo xamante ni dafa bëri njëriñ Pape surtout ci wàllu góor parce que li ñuy wax infertilité maanaam góor goo xam ne xëy na am doom daf ko jafe garab gu ci baax la jigéen joo xam ne tamit am doom daf ko jafe dafa taxaw maanaam li mag ñi di wax ni dafa taxaw mooy koo xam ne am doom daf ko jafe moom it buñ koy jël baax na ci ñoom donc mu nekk infertilité masculine et féminin donc baax na ci góor baax na ci jigéen baax na ci jigéen ñi nga xam ne tamit dañuy am les règles douloureuses am bu ñuy gis mbaax day metti donc buñ koy jël poudre bi di ko infuser di ko naan aussi baax na ci ñoom ñi nga xam dañuy am constipation di seere lu bari wala seere fuñ toll bu ñu amee Kigelia africana bi mooy dambal bi di ko utiliser baax na ci ñoom ñi nga xamante ni dañoo amee prostate góor ñi moom it buñ koy utiliser dambal boobu baax na ci ñi nga xam ne dañuy am incontinence urinaire nga xam ne comme genre prostate la incontinence urinaire mooy ñi nga xam ne duñ mën a téye seen saw exemple buñ safee saw rek buñ yéexee mën naa am ñu def ko seen tuba yi loolu aussi dambal bi baax na ci bu ñu amee di ko utiliser li ñuy wax les maux de ventre ay biir buy metti ñi amee biir buy metti aussi buñ koy utiliser baax na ci ñoom suñu mbokk jigéen ñi nga xam dañuy am mel ni kyste wala fibrome wala myome wala trompe bouchée genre xeet yooyu bu ñu amee Kigelia africana bi muy dambal bi moom it buñ koy utiliser baax na ci ñoom ñi nga xam dañu amee hémorroïde aussi baax na ci ñoom ñi nga xamante tamit ne dañu am yaram buy xasan wala xasan daal boo xam ne xëy na sonal na leen moom it baax na ci ñoom ñi nga xam dañuy am ay inflammatoire mooy ay métit parce que anti inflammatoire la moom it baax na ci ñoom baax na buñ koy jël baax na ci ñoom baax na aussi ci wàllu karaw ñi nga xam ne xëy na dañuy manqué karaw wala duñu am karaw aussi baax na ci ñoom baax na tamit ci rhumatisme bi ñu doon wax sànq parce que anti inflammatoire la day faj ay métit moom it baax na ci ñoom donc yooyu yëpp dambal baax na ci ñoom baax na aussi ci góor ñi nga xamante ni xëy na comme ni nga ko waxee rek maanaam ci wàllu sëy kàttanu sëy baax na ci ñoom tamit muy impuissance sexuelle ak yu demee noonu éjaculation précoce donc yooyu aussi dambal bi baax na ci ñoom damaa ngi soo comprendre li tax nga ne temps yi dafa nekk en vogue ci waaw parce que dafa mel ni lépp lu jëm ci wax ba ma laaj la ko sax moo gën waaw allez bi demal rek la moo tax nga ne lan nga yaakaar moo tax mu nekk en vogue ci internet loolu sax moo gën mu nekk question nañ nekk commentaire non baal ma laaj la ko rek répondre ci rek nit wax dara nga xaw ci comprendre dara li nga comprendre boo ko laajee moom bu joxe explication nga gis du nekk du li nga comprendre moo tax mu laaj boobu nga xam naa li nga comprendre la rek maanaam boo gisee ci wàllu sëy da cee dox exemple donc te nit ñi moom fi ne wàllu sëy rek la ñuy waxtaane donc loolu bokk na ci ba pare fruit bi dafa xaw a niroog sàkkare góor maanaam waaw comprendre ba pare tur bi dafa gudd ba pare waaw mel ni sàkkare bu dëgër bu baax daal maanaam boo xoolee doom bi ko gars yi gis ci comme ni ñu koy gisee ci image rek waaw tamit da lay indiwaat ci côté boobu léegi yow xam nga tamit bu fekkee te li nga yor dëgër nga gis ko noonu da ngay bëgg bu mel noonu day dalal xel léegi bu ko defee
beneen bi mooy tur bi tamit wolof tur bi surtout dambal bi mu tudd noonu di dox ci wàllu wala tamit day nekkaat beneen mbir mais même dans le monde entier kii nañ ko nu tudd nekk na en vogue même ci tubaab yeeg yëpp dañ koy soxla mais li ci ëpp solo mais Pape li may wax rek parfois gis nga internet rek mooy siiwal benn affaire rek mu siiw mais tey garab yi ko gën ci côté boobu mi ngi bari na fi exemple da bëri na fi mais dafa am dañ koy jëlandoo rek dañ koy jëlandoo waaw mais nit ñi dañ koy def waaw ok mais dafa am garab yoo xam ni actuellement ci internet bi moom boo ko doon jaay day jar parce que internet bi defal na leen publicité. waaw xamal nañ ko nit ñi ba nit ñi xam. ba nit ñi xam ko waaw muy Kizelia africana bi muy dambal bi muy aloe vera. waaw muy kii nu mu tuddati garab bële. saab bi. waaw gis nga genre garab yooyu. daanaka dañ leen defal promotion totale moom. waaw ñëpp waaw waaw fi mu ne nii macha allah. waaw macha allah gis nga. daa bëri njëriñ la ngi noonu. kon noonu la demee mais am na yeneen garab. même pourtant même ci site internet yi ak télé yi. mais benn nit boo xam ne day jékki-jékki rek ñëpp di ko invité te du waxtaan loolu njëriñ. waaw parce que internet bi moo koy propulsé waaw waxi dof di xasaate wala dara. mais da ngay day mel ni daal ku koy invité wul rek yow da yaa problème. yaa problème moom kay. télé yëpp lay jaar. waaw waxul dara fekk demeewul noonu loolu la demee rek parce que tey boo jëlee saab doonte baax na mais garab yi ko gën fuufu ñoo fi nekk. Kizelia africana bi lu mu baax garab yi ko gën bu fekkee yaa ngi gis garab quoi yi ko baax man yi may liggéey daanaka yëpp bokku ci pourtant ay résultats yu baax la ñuy. yooyu amuñu buzz. waaw mais parce que xam ne nit ñi xëy na xamuñu ko wala découvrir ko comprendre noonu lay demee nag quoi. mais loolu du ñàkk bis dina ñëw. ay nit ñi buñ ko continuer di waxtaanee comme ni ngay def. nit ñi dinañ gën di xam ndax. waaw dinañ gën parce que garab yi ba léegi dañ seen njëriñ dëgg lañ koy gisee. non dañ ko desee xam Pape keroog bi ñuy waxtaan benn Pape woon na ma ni ma yow nduur ndek ni nii la bëri njëriñ xam nga waxtaan nañ ci ba ni suñu koñ bi yëpp nduur la benn Pape bu woo tey bu nekk Saalum mu ne xëy jaay guddal fan mu ne ñun Saalum garab fii garab dañu muy bëri garab mais xamuñu ci dara garab yi ngay wax yëpp xamuñu woon nii la kii te dafay am loolu la wax garab yi ngay wax yëpp dafa am njëriñ nii lay saxee suñu buntu kër yi mais duñu xam waaw te day bëri lu muy am waaw te day bëri dara da lay jege mais malheureusement loo xam ne muy jëriñ nag nga xam ne effectivement kon professeur ñu bàyyi la nga tëj vidéo bi waaw sëñ Pape ñu ngi delluwaat di nuyu mbokku téléspectateurs yi rek di leen jaajëfalaat di leen jégaluwaat rek ci déborde bi tuuti rek mais comme duñ ko faral di waxee mënta ñàkk donc di leen jox dig daje beneen vidéo asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aleykum salaam wa rahmatullah. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ana ñi bëgg seen doom jàng alquraan ju sell lool waaye itam ànd ko yarub lislaam bu wér lool daaray alquraan yi nii ji wuyoo daaray Serigne Modou Gueye Pire nekkoon jàngalekatub alquraan bu ñu ràññee woon lool waaye itam njiitu daara ji wuyoo ci ki nga xam ne moom moo di docteur Ousmane Ndiaye nekk itam ku ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal moo waral itam mu taxawal daara joo xam ne nag dafa fas yéene jàngal gone yi waaye itam yar leen ci diine ak lislaam mu nekk itam daaray alquran joo xam ne daaray internat la maanaam gone yi dañuy nekk ci ay conditions yu baax maanaam daaray moderne nag boo leen ko déggee mu di daara joo xam ne gone yi dañuy nekk ci ay bonnes conditions waaye itam di lekk bu baax ci noonee itam am nekkuwaay bu baax boo xam ne dañ leen di toppatoo lépp loo xam ne soxla nañu ko waaye itam ngir ñu mën a jàng alquran ju sell lool te wér loolu itam waral docteur Ousmane Ndiaye di xam la ne classe bu nekk 20 personnes rek lay daal di jër ngir gone yu mën a nekk ci ay bonnes conditions ñoo ko déggandoo daw leen gaaw yóbbu seeni doom ñu jàngal leen alquran ju sell lool te wér waaye itam di leen xamal ni képp koo xam ne itam bëgg nga sa doom jàng boo ñëwee da ngay daal di def sa inscription 75 000 francs waaye itam képp koo xam ni bëgg ngaa def mensualité 50 000 francs rek ngay daal di joxe ngir sa doom mën a jàng alquran ju sell lool te wér képp koo xam ne nag bëgg ngaa jokkoo ak ñoom wooteel ci 77 536 83 85 di leen xamal ne itam daaray Serigne Modou Gueye Pire dina daal di taxaw bépp dongo boo xam ne nag amee nga jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram maanaam ci mpaj di leen xamal itam daaray alquran ji nag ma nga nekkee foofee ca Niakoulrang foofee ca kër Ousmane Ndiaye